champion yaa ngi dugg si ah Siteu Siteu gi noonu ndeysaan le phénomène de l'Ansar ndeysaan Papa Sow ngi noonu gis nga ñaari Papa Sow ñu noonu ndeysaan ngeen def loo xam ne nag c'est la première fois mu am ci lamb ñaari mbir bëri di baax ngeen tax a coow ku nekk jooy ku nekk bëri di sa morom loolu vraiment ñun ñu fekkee lamb te yàgg da lay félicité nga ñaanal yàlla la ndam li ci loolu dama koy wax waaw Magam jëlal waaye Siteu bi topp sama adversaire di ko jaajëfal di ko ndokkeel ci victoire bi Fallou Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal président Meyssa Ndiaye ñu ngi lay nuyu Mor Gora Ndoye ñu ngi nuyu ñëpp quoi di nuyu le promoteur Mansour Ba ñu fi dajee tey quoi. waaw asalaamaaleykum di wax ne jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp di nuyu jàmm gan gi mu dëkk di nuyu àdduna di nuyu sama sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan leew folo séeréer nuwaana leew séeréer mi simnam kitmam ka xatuna ñu joor bo fayaako mi kitma fop rawatina ci ndaa maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu journaliste yi di nuyu kilifa yi fi nekk ak suñu nawle yi fi nekk di nuyu tey Mansour di nuyu Papa di nuyu staff yi nga xamante ne ñoo toog fii yëpp si jàmbaar di nuyu waa CNG di nuyu Gora Ndoye amateur ñu ngi nuyu ñëpp daal waaw. waaw Lamine avant toute chose dañuy wax rek ne que bon làmb ji ça s'est passé dans d'excellentes conditions lu ñu mën a wax mooy rek bilan bu ñu ciy tiré sur le plan de l'organisation c'est un bilan vraiment satisfaisant parce que tey c'était pas évident Papa Sow ak Siteu tey nga organiser leen arène nationale parce que am na lu fi jotoon a jaar bon le pari tey bu jiitu woon mooy le pari de la sécurité foofu foog ñu profité ci ñu remercier la police nationale la gendarmerie nationale et les sapeurs pompiers def nañ ci liggéey bu am solo keroog ku fi ñëwoon ci stade bi gis nga dispositif sécuritaire bu fi nekkoon donc nag di wane rek ne que voilà kontaan nañ ci sécurité bi kontaan nañ aussi ci ñaari mbër yi combat bi nu mu demee ñu ñëw bëre ko ci fulla ak fayda ci jom yàlla miy dogal may Siteu ndam wax dëgg yàlla ñu ngi koy féliciter bu baax a baax di wax ni gis nañ ay supporters am fu mu leen toll gis nañ engouement beeg lépp di ko ñaanal ndam li na ko jik di féliciter Papa Sow duñ ko encourager parce que booy encourager da ngay encourager koo xamante ne deful li ko war mais tout au long de sa carrière ku seetaan Papa Sow mu bëri xam nga ne les plus belles prouesses techniques ci làmb boo ko doon génnee di nga ci génne ay combat Papa Sow yu bëri donc tey duñ koy féliciter ci une très belle carrière bu mu def di wax ni bon vraiment kontaan nañ ci carrière bu mu def moom il nous a fait rêver di ñaanal Siteu mu am une très bonne continuation jàmbaar daal bilan bu muy tiré ci combat bi en gros c'est un bilan satisfaisant kontaan nañ ci nu mu demee kontaan nañ tamit ci nit ñu taxawoo waaw parce que gis nañ suñu moromu promoteurs yi ñu ci bëri ñëw nañ jàpp ci bés bi ku ci mel ni ñoom Jamaïcain ñoom Assane Ndiaye ñoom Kanji même bon Père Gaston ñëw na fa ci làmb ji wax dëgg yàlla conseil nañ et tout mais damay wax rek ni bon dañuy defal benn mention spéciale à Fallou Ndiaye mi ngi nii toog wax dëgg yàlla Fallou Ndiaye daf ñu taxawu ci bés bi trop veille bi dafa ñëw nekk ak ñun jàppale ñu le jour J mu ñëw taxawuñu bu baax a baax conseiller ñu wax ñu fii ngay jaar li ngay def nit nag am na loo xamante ne bu la ko nit defalee ngay soog a door bi mooy suñu deuxième affiche il faut que qu'on garde les pieds sur terre
xamuñu dara gars yi ñoo ñu fi jiitu ñoo ñu gën a xam lépp bu ñëwee nañu defal lii defal laa defal lale ci yéene bu rafet rek sans xaar ci dara lii rafet mooy nga toog nga remercier leen du fond du cœur di wax Fallou Ndiaye vraiment kontaan nañ sa taxawaay gis nañ lépp ñu ngi lay remercier. da ngeen réussir benn am ci jàmm ak salaam la mu. waaw mais comme li may wax rek loolu du liggéeyu jàmbaar kese parce que CNG aussi daf ci liggéey bu am solo organiser ay réunions de sécurité avec la police la gendarmerie et les sapeurs pompiers staffu jàmbaar tamit dox ci ay jéego yu bare fu ne ñu dugg fa fu ne ñu génn parce que tamit dafa am boo nekkee homme de défi tey am na loo xamante ne bu taxawee sa kanam da nga war a def lépp rek pour tey affaire bi jaar yoon wax dëgg yàlla loolu moom pari sécuritaire bi ñun ak CNG la CNG da ci def liggéey bu doy waar moom tamit ñun tam ñu teg ci suñu loxo aussi les autorités teg ci seen loxo affaire bi avancé. boo gars yi ku am question Babacar kay poser question après Farma Dia. dafa naturel si man rek parce que waxoon nañ loolu moom waxoon na daf may songu ma ne ko man boo fi ñëwee di fekk lii kon préparé woon naa samay mbokk préparé nañ ma mais dafa nekk làmb xam nga làmb rek la yàlla moo ma may bis boobu ci kaw papa mi yàlla moo may ndam ci kaw ma sante ko yàlla loolu nag waaw mais pour man instant bi man leneen lay xool waaw papa dama koy masaw nit ak gëm-gëmam da nga ko si jàppale waaw nit ak gëm-gëmam da nga ko si jàppale parce que fii ku am yéene ku nekk fii boo sañoon Papa Sow du bàyyi lam man de bëgguma ko te su ma sañoon doo sax wax waaw bu demee ba gis ne dafa war a bàyyi rek mu bàyyi waaw mais Papa champion la te man tamit jamono ji moom mënuma wax leen lu dul si Papa lu rafet lu dul wax bu gàtt jéem a xool li nekk sama kanam parce que sama yoon li des dafa sori te xaw ma lan la waaw